association les sœurs du nuit malango de diawlé di ab association ñu créé ko ci atum 2016 ngir sukkali seeni goxo jigen ñi di yëngu ci walum culture maraîchère élevage transformation fruits et légumes di amal at bu nekk ab conférence religieuse yu mak kilifa diiné yi kilifa aada yi doomu dëkk ba téwon fa ren ci 6e conférence ba ñu parrainé ko ki di Abdou Aziz Diallo DG poste finance bi né association di woté wollu ci bép bonne volonté ngir ñu jappalé len ci tabaxum école coranique ngir tout tanki mën ci sako xam xam ودك وكرمك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم اجعل ثواب ما قرأناه بركة ما تلوناه من كتابك العزيز هدية واصلة ورحمة متصلة منك إلى روح عبيدك إلى روح أموالك عبيدك المسلمين والمسلمات اللهم اجعل ثواب ما أنس وحدتهم وارحم غربتهم وتجاوز عنهم بفضلك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم توفنا مسلمين لا مبدلين ولا مغيرين ولا فاتنين يلا يلا بوت يلا باركل يلا نغو اللهم جي لب لون في نيان يلا يلا موتل يا رب يلا من موتل يلا نموتل بجاه سيد الوجود ببركات رسول الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bolo mi fi nek yeb ñi ngi len di nuyu di len nuyu ci sen tour ak sen sante di len balu ak di len bal di ñaan yalla suñu borom yalla ñu yalla boole jéggal président Khadifa moy président Amissar moy président OK kon ci touru parrain bi ami présidente mi ngi lay nuyu di ci sante suñu borom ndax neena nit ki bo toge be xelam daj ko nga tuddé ko bir bu nga xamné sax naam ñewagul bu nga xamanteni dafa wara génné alalam indi neena ñaanal ngeen ko ñaar ñaanal ngeen ko guddu fan ñaanal ngeen ko wërseuk yalla leen ko yalla dello comme niko xaritam bi waxe di badda ndax ñom ñoo waron and tay way yalla dafa dogal mu nek séminaire waye boko gisul rek gis ki danaka gis nga Aziz puisque fo fekk badda Aziz nga fa ndax ku bëgg dëkk bi mom moy def li mi ngi leen ci ñaanal bu baaxa baax ami rawatina nga jita délégation bi badda yowit gis nañ sa taxaway ak fi ngay intervenir beg nañ lol Aziz téwul waye melna ni téwna de di daño tamo won rek bëggoon mu téw mu gënalon ñu ndax doomu dëkk bi la xam ko yit mo juddo fi magge fi né nañ bu doom juddo nañ ko ñepp ñaanal dundu ak guddu fan ba mu dess doomu jaar parce que bu magge rek dana am jëriñu dëkk bi man de en tant que président en amissar li nek ci dëkk bi xamna seen jëriñ dina ci cédé walé ku fi téwul wayé bu ba togué ci jétaay bu melni warna gëreum sante ndax fi ma joggé sama borom kër dafa fébar ñetti wéx doomu dëkk bé ko jël en charge muy Moussa Ndiaye docteur fele Djourbel un mois en charge logé nourri koku bu ma togué fi melna ni 500 000 la def ci participation bi ngen bal ma nak ma buru xolale ko parce que kuñ ñu defal lu bax te waxo ko goré wo waaw ak ñepp nak ku ci def sa participation gëreem na la sante na la dara ma lango bi yit nak ñu ngi gëreem ñi ci japp ñun mënuñu yeen xalé yeenañu jappalé parce que suñu bindé suñu lettre jox leen do leen ñu ci patu do leen ñu gantu de ngeen ci sawar lool parce que 200 000 du ci xande c'est de l'argent ne leen Aziz contane nañ gëreem nañ ko sant nañ ko diko ñaanal lu mu mën ran yalla na mën lu ko raw dewet yeen ñi mu délégué yeen it yalla na yalla yok wër ak wërlé ubbi buntu wërsak yi ba ngeen doon ay ministre ak yépp yalla mën nako ay cadre ngeen mën nañ fi am lu ëpp loolu ñun de ñu ngi leen di ñaanal rek né dé leen né amini rek wax dëgg fa yalla xalé jaawlé yi ma sha Allah vous êtes solidaire té da ngeen di jappalé ci développement jaawlé ci santé ci développement ci lepp ñu ngi gis badda yow sa œuvre yaangi fi ñuy gis ku gasté nit ñi di ci rot ma sha Allah
yalla rek la mëna fay wula magum dëkk bi nga ku jaxlé né la ya ngi dox social ci biir dëkk bi jibi xébuñu la fi nga togué fi nga fété xamnañ ko ci santé bék yépp xamnañ ko buma limé damay joom dañuy gëreum di sante di yok gëreum di yakku sante talal leen suñu loxo yi di dékkat loxo rek ku am moyen boñu jappalé bañu taxawal suñu daara bi moy suñu souci dañoo bëgg daara bi nak voilà fo leen xam fo leen ñu dimbalé bañu déposer ko be daara bi am siège mom moy suñu souci fiñu nekk ni dimbalé leen ñu ci loolu mom rek moy suñu souci fiñu nekk ni partenaire kuñu défaral suñu daara bi dal bamu structurer ba ñu xamné siège baangi ni lool moy suñu mébét fiñu nekk ni dégg nañ ko seen loxo ñun mënuñu dara ay yaay lañ ay rak lañ rek di jëm bëgg rek l'islam dem ci kanam parce que avec l'islam ci la éducation nek ci la lepp nek fu l'islam amul rek dara amul yar du am dara du am kon nak bo leen ñu dimbalé pour ñu gëna ñu jappalé xalé yi oustaz bu mëna jangal xalé yi tegg leen ci yoonu l'islam dañuy contane di leen ñaanal di leen sante di leen gëreum di ñaanal wa dëkk bi di ñaanal xalé yi di ñaanal wa koñ bi di ñaanal wa daara di ñaanal mag ñi fi ne yal na leen yalla may guddu fa nak wër wayum nu fadafe assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليالي العصر والسفر والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم الذي سجد ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يولد مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثر فاكسروا فيها الفساد فسبح لهم ربك سوء العذاب إن ربك لمن الصاد وما إنسان إذا ما بتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي الأمني كلا بل لا تكرمون اليسير ولا تهدون على طعام المسكين وتأكلون كواسا أهلا لما وتهبون مالا حبا جما كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجاء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان فأنى له ذكرى يقول يا ليتني هدنت للحياة فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوسف وساه أحد يا آيات مناس مجمعنة ارجع إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي فادخلي جنة قل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والسماء ذات البروج واليوم الموعود والصيد المسحور قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم أريقاء وهم على ما يفعلون بالمؤمن مسعود وما نقموا منهم إلا أن منهم بالله أزيد القميص يُتِيَ كِتَابُ وَرَأَزَارِ فَسَوْفَ يَدُو صُبُورًا وَيَسْلَى سَيْرًا إِنَّهُ كَانَ فِي أَهْلِهِ مَسْرُورًا إِنَّهُ ظَنَّ أَن لَّن يَعُورَ بَلَى إِنَّ رَبَّهُ كَانَ بِهِ بَصِيرًا فَلَا أُقْسِمُ بِالسَّبَقِ وَاللَّيْلِ وَمَا وَسَقَ وَالْحَمَرِ إِذَا اتَّسَقَ لَتَرْكَبُنَّ تَبُهًا أَن تَبْهِنْ فَمَا لَهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ وَإِذَا قُرِئَ عَلَيْهِمُ الْقُرْآنُ لَا يَسْجُدُونَ بَلِ الَّذِينَ كَفَرُوا يُكَذِّبُونَ وَاللَّهُ أَعْلَمُ بِمَا يُؤْنَى فَبَشِّرْهُم بِعَذَابٍ أَلِيمٍ إِنَّ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَهُمْ
ajrun khairun mamun sadaqallahu alazim alhadis ara rasulullah sallallahu alaihi wasallam yenti bi sallallahu alaihi wasallam neena tatullahi top yalla tatul walidi moy nga top sa ñaari wajur wa masiyatullahi moy yalla masiyatul walidi moy nga moy sa ñaari wajur rawa tabarani tabarani moko solo widan widan kullu amin wa antum bin khairi Ami fay enno papay wa ramajub assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaikum assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Bismillahirrahmanirrahim Hal atakal hadithul hasiyah Ujuhun yawma izin hasiyatun Aminatun nasibatun Tasla naran amiyatan Tusha min aynin aniyatan Laysa lahum ta'amun illa min dahi La yusminu wa la yukhni min juhin Wujuhun yawma izin naimatun Lisaliyah radiyatun في جنة عالية لا تسمع فيها لاهية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبسوسة أفل ينظرون إلى الإبر كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سيرت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذب الله عذابا أكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم صدق الله العظيم الحديث على رسول الله صلى الله عليه وسلم سيدنا المرتضى صلى الله عليه وسلم نين سيل جوكال من هداك كيف كلاي دوك واغسل تنغرافيتال الى من اسا جيمس كلاي نياوا اليك سيو وهل الحق تنغاي واخ دغ ولا على نفسك دونت ليس كولد الوسوس انما الوسوس فاذا فرغت فانصب والى ربك فارغب صدى الله العظيم الحديث خار رسول الله صلى الله عليه وسلم سني نتبي تدبي صلى الله عليه وسلم ننا اول ما يغدا لنجك ات بلا ناس ديغنت ني يما يما تي بس بنت ما في دي ما ازدرت ليد روا سيهاني سيهاني moko solo widan widan kullu amin wa antum bil khairin Bismillahi minas shaitanir rajim Bismillahir rahmanir rahim Inna anzalnahu fi lailatil hadr wa ma adraka ma lailatul hadr Laylatul hadri khayrun min fi sani Kanazzalu malaikatu waruhu fiha Ya bismi rabbi min kulli amin Salamin hiya attat madri war fajri Sadakallahi war azim Al-Hadith hara rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Siyanati witadi bisalam Alayhi wa sallam nena Tidi imu nangin leher Ata ama nyam Watakrawo tangan jang Assalama nuyo Alaman alafta kefu koham Wa malam ta alif akoham Rawa ubu hari maka sala Wa muslim ak muslim An Abdullah ibn Umar jaleko si Abdullah ibn Umar widaan widaan wa kullu amin wa antum bi khair ay
من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وتين والزيتون وتين سينين بهذا البلد آمين وهذا خلقنا إنسانا في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر خير ممنون فما يكذبك بعد بدين أليس الله بأحكم حاكمين صدق الله العظيم بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وحال إنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها فإن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يروا فمن يعمل مثقال ذرة شرا يروا صدق الله العظيم فاسي يالله بيمو يوري موك بوبو موك دا فا نيكي سي باريرو اراسي مو جاب فا ني دو فك سو دومو ادم يالله لاي موك نكو ناخ بوغولو غا ديم فك دومو ادم سي كاو سوف مونيكو يالله بومو يوبو ما ديم فك دومو ادم سي كاو سوف سام داماي نيك فوف دينن دوك مونيكو دمال كولا دوك ما دوكو كولا جوكو ما جوك كون كي نينا ku ndawla neena silman khatal jokal ki la dok waafu man harama ki la xamna def la xagn neena nga jox ko waxsin neena nga rafetal ci ka nga xamanteni dafa ñaawal jëmul sa côté te fu nit yaqo mbokam moko yaq waye fu nit sonné mbokam moko sonal kon ku jéxal say non say bokku jéx ndok bi nga xayene yeen doon ngeen ay soldaru yalla te jëf yalla sunu bop sunu borom tabaaraku wa ta'ala neena xoluma sen melo xoluma ci sen melo xoluma sen alal limay xol ci yeen modi sen jëf de jëf kep moy and ak borom fi ci adina be fe ci alakhir bay lepp lo am diko jafandiko te du jëf fi ngoy bay poñet yi ngeen def ci dara ji ngeen dundale ko alquran insha allah buñ lañ koy fay elek lepp lu ci way defon den ko xeb rawatina alquran bi ngeen fi jital ci suba mu ne kamiru alquran ngeen jang ko janglo ko def ci sen poñe yalla yela fay len elek bi jahi sidul wujot di sante ñi nga xamne ñom ñoy sabab li moy jigen yi nak li du bulet ci ñom ndax bi diine soso bi legi liko dalé ci yont yalla adama be nga ñew ci suñu jamono tay fu diine bu yekati ku rek jigen yi la ndax bo ne yonti allah adama da ngay wax suñu yaay awa bo fa joge bo ñewé ci ki nga xamné mom la oustad doon wax li fi légui moy fir'auna amon jabar bo xamné mom lañ doon wax asiya muy soxna su baax nga xamné mo ñaanon yalla rabbi ibni li indaka baytan fil janna ونجيني من فرعون وعمله تمو نيك فرعون فرعون نيك بور بو خامني دا فا ام دولي لول ام كاتان لول واي مباخم موتاخ بيغا خامي ني ساني نان يونت يالا موسى تي نيل موي تي گيجغا بيمو نيوي تي سين بونتو كير بين كو فوري داف كو نيكو رتا عين لي ولك كي دي موي سونو سدو خول comme ko amuñu dom nañ ko teye moy suñ dom ke fi ken du ko rey te fekk na at bobu bepp dom bu gor bu juddu dañ ko warona rey koku moy asiya mu teye musa yar musa be musa nek yonent be mission musa ag fam war ag koku moy asiya jigen joju bokku na ci jigen bi nga xamne bu ellegé dina bok ci jabar yonnati bi sallallahu alayhi wasallam
yalla defal ko nak wottu way bo xamne firawna yefer la ñoy fanan ben neeg ben lal way firawna bu bugge ag ci mom yalla day def ben mbam la yalla di bind firawna day dem ci mbam bi way du ag ci mom ndax jigen bi bu set la koku moy asiya biñ fa joge ñu ñew ci sayyidatuna maryam moy yaayu isa gor musuko jege amul musu am ben jeuker waye ci mbaxam ak setam ak selam motax famu don jamo yalla am yonent bo xamne moko yar moy yonent yalla zakaria famu do fote fa lako jibril fek fa lako ofe mu daldi ombu fofu la ombe fofu la ombu bi moté fofu la wosiné mu daldi delu ci ay nitam nit yi né ko yow dé yow mi nga xamné yaay mbokk aruna yow dé indi nga lo xamné seen famille mos amul ku mos indi lu melni mu daldi joxogn xalé bi ñu né fe kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiya naka lañuy waxé ko xamné mu ngi ci berso xalé bi mo wax inni abdullah man de jaamu yalla la wa atani al kitaba yalla joxna ma téré yalla joxna ma téré yalla neena na nek nit ku mokku ci sama wajur bu jigen bi yalla denk na ma julli fek ma ngi dundu mu wax bamu agal koku moy yonti yalla isa fan la soso ci jigen bu bax moy maryam bo joge ci sayyidatina maryama nga ñew ci khadijatu moy jigen bi nga xamne mo uppon makka yeb alal mais mu jël alalam bobu yeb jende ko yonentibi sallallahu alaihi wasallam mu am ak mom juroom ben dom mom mo ñeekk gem yonentibi tay buñ la laaje ki ñeekk gem ci yonentibi sallallahu alaihi wasallam neel jabaram moy khadija kon jigen li du bulet ci ñom buñu defé lu melni légi dañ koy donu rek té dañu né kullu sayyin ya'udu ila aslihi lepp lo gis famu soso won lu mu yag yag da fay delu tay gis nga buñu wax affaireu diiné buñu jang kamil jigéni ñoy dindi sen alal di joxé goor yi buñ fa nekké ben goor moy joxé wala ñaar way jigéni yépp ñoy joxé sen alal lolou dañ ko namp ci sen ci ñooñu nga xamné ñoon nañ la limal tay kon li du sen bullet kon jigen ñu ngi leen di ñaanal bu baax li ngeen sos fi ñu ngi ñaan yalla mu dem be ngeen am ci alal bo xamne da ngeen di lotori kenn dem makka be muy ñaar be muy ñett gis nga li nga xamne moy am ci rew yeb fi rek lay jaare ni lay amé bi am nit yalla ño xamne buñ ko gisé mu neex leen lool ñu ñew may leen alal budul jeex fekk alal bi nañ ko sos ngir yalla kessé yalla nako yalla def kon ñu ngi ñaan xalé yi tam ñi fi jang yalla def fi ay hufaz ño xamne dañu wottu alquran yalla mon nako yalla nako yalla def kon jerejeuf yalla jerejeuf yeen kontan nañ lool ndax li dafa manke ci jaawle mang koy commencé ci man mi wax mi dafa manke lool ndax tay bu ñuy jang kamil dañuy wote fi wote fele ñu doora am jang kat kon loolu mbir la bo xamne ñun nek nañ responsable ci loolu bu ellegé kenn ku ne dinañ la laaj la nga samone dinañ ñu laaj de yeenañ dekkon jaawle jang be paré té jangalé wulen nañ ñu ko wax kon nak bu féké yeen def ngeen li dinañ leen ci sante bu baax ñu ngi ñaan yalla yalla nako yalla def ci koñ bu ne nak ñu jang ci alcorane man de contane na ci yeen lool yeen jigéen yi ñaanal na leen yalla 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 fay leen bi jahir rasulullah indallah jara ngeen jëf jangalé kat yi ma ngi leen di ñaanal ko dalé ci ya sayyida ustaz sen oustaz mi djouf ku gorgorul la ku jambaré la jang nak dafa jafé jangalé dafa jafé lol ndak kenn ku ne na sét ci bopam rek man sama xalé yi nek kër ga feulé dañuy nek fof di ciowot bi dama len di ne dem len foy dama len di dak pour ñu foy ngir niñ may tankalé ci bir kër gi rek kon bu féké né lolou amna nga jokk oustaz nek ak ñom ci ben mbar Oustaz, il faut mu tital len
bu len titélé dor len han ku melni awandou di ñew ne lutax ñuy dor sama dom mais yonent bi bamuy jang dañ ko sonalon ana ban dom moy jang te doruñu ko du mëna am kon nañu xam lool bu baax ndax bu féké né yow jël nga sa dom dem ci oustad bi né ko yow ya dor sama dom oustad bi dotul ñëmé dom bobu kon il faut ñu délo suñu xel bu baax ñu xamné njangalé def mo neexul situ njangalé alquran dañ ko saggané ndax tay amna lo xamné bu oustad condition yi muy ték bu ko téggé ñëpp dañuy dem mais français bi feulé lepp bëmp condition buñ leen téggal di ngeen koy def ndax am nañ fa yaakaaru adina waye fi amuñ ci yaakaar kon alquran mo mel nonu kon oustad ñu ngi lay jaajeufal jaajeuf yalla jaajeuf yow ñu ngi lay ñaan yalla na yalla doli xam xam bi yalla yok ko xam xam bi yalla jappalé la zahir wa batin jara ngeen jëf assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh man dama liw xam ngeen de ngeen ne dafa tang waye man dama liw dama sedd lima sedd lo nak modi gatché ndax ay jigen kess mona def li te kenn ku goor te dekk jaawale taxaw wallahi gatché la am bu metti gatché bu reuy waye nak gatché nga lama jigen ay su ngeen ma abalon sen nop ma meuna continuer tembi dana neex ci yeen de ngeen xam li tax yalla tan len waye su ngeen ñu deglul dañu koy def ni suñ ma mbokk pol ba defone soti lakh bi rek soow mi ci lakh bi rek commencé di lek sereer ba ñew dugal loxom fek mu yor kërign pol bi nako bayina lak sa soow mu nako lutax mu na sa loxo yi dañul raxaso te soow mi dafa wex kon nak assalamu alaykum ya aminata sar ñu ngi leen di nuyu yé nak ñom ndey ko du ndjay ak khadijouf yeen ñi nga xamne yeen lañu jël jital leen war ngeena wax ne alhamdullahi rabbil alamin ndax njit yombul damay wax tousour ne buñ la ne yaw yaay njit lonku nga yaw ko jital yaw dañ la jital bo kalkine ñi la jital kon ñola gën kon ñu sante suñu borom bu ñu amé ay gan yu baax ñu mat gan suñu kelifa biram fay joggé jatt muri ñew nga xamé né wa kër khadim rasul la be jeex tak oustad bi doon jangalé ñu tuddé ko serigne bu so jeng mu jangal xele yi jangal bu rafet njangin mo xamene amul kenn ko ci meuna wax ne bayina li ñu wal batiku itam alhaj malik kan joge ndagan bay lepp ñew ca suba ba legi ñu koy nuyu bu baax te di ñaan yalla suñuy bayyi suñu magña di shayid alin kan ak mohammedou sayer kan ñom ñoñu le fu ñu teud yalna yalla yok yirmande ga ginaaw lolu nak ñu am imam bu mot imam muy imam alhaj adam sow rak yep bu ñu melon mi mom mu neex am sa xam xam rafetalal ko te wacc sa bop gis nga yalla neena ma nopi bok ba ngeen pare yalla neena inna allaha la yansuru suwarukum wala ajsamukum inna allaha yansuru ma fi qulubikum ñu ne e yow yalla loloy lan mune man yalla xoluma ku xess xoluma ku ñuul xoluma ku gatt xoluma ku gudd xoluma ku am yaram ñu ne yaw la yaw yalla loy xol mune li ci bir xol mané ko wax yaw yalla lutax nga wax lolu mune buma doon xol tar duma bayyi goor solo bejek ne teul gen doomu ba janam ne ko lalal na la mune lalil na la sani ca 5000 francs
mu jelat ne ko am mu ne ko dedet xesna ko gene joxna lako pourtant lamu ko lalal de mom mo lali jelat lamu lalon jelat 5000 am yalla nak mom yit non la wax ne e yen do mo adama ma len bind ci sama ciobare te ken fekkoul ñu ne ko wa lo ci djublu yow yalla mu ne ma bind souf kan mo judd rek ñu jangal ko souf kan mo judd ñu jangal ko asaman da ngay deg asaman souf si janta bi kon nak yalla jël ci ñaar muy goor ak jigen ñaari goor muy goor ak jigen yalla ne yeen la tan ngeen nek ñi gën ci xéet bi kon ñun war nañ woné nuñu gën ci xéet buñu paré nak bu gatté bu guddé kèn ku né dama bëggoon buñu paré lo am ci question nga lajté ko wayé conférence du né la di wax rek lolu du conférence mom la adama doon wax pour ngeen abal ñu seen nop waaw ñu walbati ku nak Omar Niang suñu dom nga xamne mon na def conférence bi ñew Imam Hassan Fay Imam Fay ñew jité ñu ñaanal ñu yalna yalla barkel la tax alaaji makki tala tan la nga nek suñu goro yalna yalla barkel te yalla ar la fay biram suñu mbokk juuf joge sop bay lepp ñew ar ñu taxaw waye mo tax nak hal plar ba dafa woy woy wu neex bu jomale Maudo Malik ne aljana amna ci adina safara amna ci adina est ce lolu mon ngeen ko deggal safara amna ci adina aljana amna ci adina ñu ne ay si Malik nonu lan la mëna démé mëne lila yalla jox soko doylo té japp ci néna am nga aljana waye lila yalla jox soko xébé dé wuti lenen do ko am té dem safara motax mëne al ghina ghina nafsaka kom gi gëna neex ci kom gi moy nga doylo li nga am mëne ko mawdo ndax fofu nga yëm mëne dédéd la nga am bokok nit ñi te bayyi nit ñi lañu am kanay def lolu wallahi la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi kama yuhibbu li nafsihi yalla neena ngeum mënul mot muk ludul li nga bugal sa bop mom nga bugal sa morom may laaj nak ñun ci suñu bop kan mo bugga febar kan mo bugga de kan mo bugga ñak amul kon nak yalla Allah amin su binde bil khair cialamu binde lepp mu tan ci doomu adama ne ko akhtartuka tanana la yow ya gën ci xet bi yep mbam gis bopam jur gis bopam lepp gis bopam ñetti yef la defone sama mag Ibrahim dafa ne dundu doomu adama lu mu bari bari ñeen fukki at la ko appal mbam mune nam mune sa dundu yeb ñeen fukki at la ko appal sa mbokk baddek luma bu baax mune ko ñeen fukk la la appal xaj bi ci kër gi ne ko yaw itam ñeen fukki at la la appal golobi tam muné ko ñeen fukki at la la appal kon ya cheikh amad tidiane ndaw ndour ñaata xaj golo nit mbam muy ñeen ticir ko ne ñeen fukki at la ko appal xaj xaj ak mbam ak golo ak nit ko ne ñeen fukki at yalla neena mom la la appal mbam ne a
yalla degal mbam ak ngorem ne ko yow yalla mu ne ko la bayk mu ne ñeen fukki at yi ma appal dafa bari wañil mako defal mako ñaar fukki at do ma dama talal yalla loxo ne ko doli mako muy ñaata at ci yeen yi deglu ñaata at aywa khajjal ne ko assalamu alaykum mu ne ko wa alayka assalam mu ne ko yow yalla ling ma yokal ling ma defal dafa bari ñeen fukki at dafa bari ci man defal mako ñaar fukki at yalla defal ko ko doomu adama jelaat juroom ben fukku bu fek se ñaar fukku ñaata la lay jox juroom ñet fuk mu dess golo golo bi ne ko yow yalla mu ne ko la bayk mu ne ko ñeen fukki at yi ma appal dafa bari wañil mako muy ñaar fukki at yalla ne ko nangulal na la ko doomu adama talalat ko yalla loxo ne ko joxumako muy ñaata at ay wa bu ngeen deglo wax bi nak ba ca fin ba ñoy galeko waay li nak ma leen wax yeb gaay yenu nañ ko doomu adama mo tan témiri at jël ñett ñeen fukki nit ñaar fukki at be ñett mu jël ko bolek ñeen fukki at tam muy témir ndey de ngeen waxon amissar ne nañu def waxtaan bi ci xew xewi jikko yi xaw ci legi ci jikko yi xaw legi nga xamne yakuna be gor monatul yar domam yaay monatul yar domam motax mag bu bax bu ñak ki ñaan nañ lo mona mona yar bo gene sa dom naxla yaay may ma jendi tangal juroom bu gene jendat leneen bu ñewé ne la yaay jëndena lo ci mon fi ñu tollu ma gisat benen febar ñu ne xalé yi yaay yi ganar lañu kanara la kon dom yey jitu yaay top nga xol nak ñun niñu mëna def jikko bi yonnent bi sallallahu alayhi wa sallam lañu mëna jël be mëna tekki comme ni ma gisse wa jawle jelle ko ñi de ku len top yaru ñi de ku len top ragal yalla waye tit na nak ci suñu goor ñi ndax buñu calculé suñu goor yi ñoy ashabul simal suñu goor go lo set suñu jigen yi ñoy ashabul yamin moy yeye oustaz don jangale legi oustaz dafa firi won ne ñi fete ndey jor ñoy ñi nga xamne ñoy nitu aljanna ya ñi fete chamoñ ñoy nitu safara ya ñu wara xolaat bu bax oh asiya soxna mi adama don nit le legi firawna baxul guddi baxul beccak way yalla bole ko soxna su bax be soxna soso le bona ñaan boromam ñaanul may ma khalis def ko ne yow yalla ma ngi lay ñaan yalla nak ne ko lo may ñaan mu ne ëlëk biya wax ci alquran khalidina fiha abadan tay way khalidina ku sax fa dak doto genni way jigen mo waron gëna ragal yalla ndax moy dem marché tok be lepp ñor mo indi ko
ndioufen bi dajale fukki morso yu bokul bolé ko ak danka ciep sekh te ngamam du metti niñu mo na yaré mune boy wot soxna ñeekala tan soxna sa waye bo baye be soxna si mak dom joju nokoy yaré soxna su yarul nga wut ko nokoy yaré te ñun nak oh ak xess est-ce que gis nga bañ ya est-ce que gis nga nop ya est-ce que gis nga nangam ya deglul hadith ba lamu la waxon duma xol tar duma xol melo bu yalla don xol melo jongama bi du solo bejek dem sanlo genni di ñibi auto ba di daw pano kanam ba deñ ñu faaf daanu de ken rek ko sañ ku ko sañ mom lay laaj han aywa ku gor kay itam féré def lepp yalla def ñu ci duma de wallahi sama mak toma fay suñu ciernu maye may bu jekk ñeen fukki junni ñu dem tak def lepp motul semaine soxna sa fatu jeen ton ciernu jotul xam la soxna sa doon ken rek ko man ko koy kan sil izati wal jabarut su doon ñun nak ñu ne ciernu mo bon gaf dedet yalla ko defé nonu gor djel jabaram yendu di cetal be ngon jot Allahu akbar yalla yonne malak la ya'suna Allah wa yaf'alu ma yu'mar damal rochil maruba mu dem rochi ruba soxna sa famuy mucc ki kay waru do na ñew ci kër gi tasna suñu kër tasna suñu yaakar lañu féré yépp tay suñu borom kër waaw borom kéram fatuna kuñ ko né yaw ci xalé yi nang ko don nga né astaghfirullah musa guma am jabar de ki yeksi fatu sama mag fatu nan la koy donné ñu bëgg nak yar atarbiyatu wa ta'lim ñu jël jikko bi yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam waxon na len né do mo adama mo ñaanon yalla bimba magantale do ma dama ñaan yalla ne ko may ma ñeen ñaar fukki atu mbam mi mune may na la ko bu waxambaane bu goor amé ñeen fukki at lepp lu muy ligéyati day seuf rek di indi ci kër gi fet len ko lu mu ligéy rek day indi ci kër gi lu mu ligéy rek di indi ci kër gi lu mu ligéy rek di indi ci kër gi be ñeen fukki at yi mot ñeen fukki at yoyu fekki ñaar fuk manam muy juroom ben fukki at yoyu mu jël nak yi fi xaj ndax xaj neena e yow yalla tousur dañ may tibal may dekke di mbeew rek goor yi tam bu dawe ñaar fukki at dug ci juroom ben fuk juroom ñaar fukki at dem juroom ñet fukki at day mbaw rek luma indi ngeen yak dawna daw dawa daw dawa daw be tas dara mo ñul feñ mu jikko mba mangok di nek ci rek be juroom ñet fukki atam yoyu te mot mu ne kon nak jox ko golo bi téméré at bobu mu dugg dotul neexa dekkal ku mu dekkal ciow guddi ak becc di wax ñu won ko ginaaw lolé nak lan moko waral koku dafa dugg ci dundu mba dundu xaj manam dundu golo te dundu golo mom ñal gatu na be son mom yit neena daw na be son legui da dess ciow rek dotul neexa dekkal kon nañu gor golu xamne bes bu ne bokatul est ce xam ngeen ne bes bu ne bokatul kon nak ñu jangal ñu ne premier dundu bu jekk rafeton na waye fi ñu tollu nak ci lañ wara gëna rafetal xamne toujours bamel lañuy gën di jégué
fan yalla rek yalla natou nañu ci natou bu metti xele bu tuti omb betolu ci juram ben wer yalla won ñu ne ni ngeen ko bëgge la ko bëgge nu mu mëna café ak yé nona la ko mëne waye man it ma leen wonne sama jaar jaar ca la jël suñu mama sar waye man lima ci jaaxal yépp la nit ña bari la nit ña joy bañu dessul dara ludu dugal armel ba ñepp arrière ñett nit rek ka dug kan bokul ak mom fanan ci bir pakhma mom do nga fa yendu mom do nga fa fanan mota alquran ne man amila salian fali nafsihi wa man asafa alayha kep koy gis muy def lu bax yalla neena yawa kuy def safan yalla neena acha mangi lay xaar yalla nag du yoni wutu ñun ñoy yoni wutu mota yalla tanal ñu nak ki nga xame ne ku meuna jéggalé ku bax ku goré ku muñ ko koy kan ko ku doomu abdallah bak aminata ko koy kan ko koy muhammadu rasulillah sallallahu alaihi wasallam ko ko mom la yalla tan xol ko bamou nekh ko mune ko antal habibi yaay sama soppe tay ko ko yalla wax setet ñol makka dana la wonne antal habibi dana la won yit li tax man la yaay sama soppe waye man yalla nak nekhuma andal ñu ne yalla yow yalla lutax nekhu andal mune ma ngi lay xaar ci xarib uhud gis nga xarib badar ñetti téméri doomu adama ñetti téméri doomu adama ño dajéek junni lay laaj ñetti témér buñu dajéek junni junni ba ñetti témér ba gañaleen loolu nu muy démé lay laaj comme yenné ñu indi mu gañé ñom ñu bakku né xandal ñu bakku kontan yalla ne leena ci ñom yeufeur ya bañu ñibé ñu préparé xamna njaay la wara sante rek ñu préparé ndax ñom dañu mous ak njufeen yi ñoo jëkka def kamb pour buñuy xex fayeen yi buñu ñëwé dug ci bir face à face waaw légui nak ñom ñu dajé xarib eul ñu waxtaan ne leen gañi ñu ne ho mu ne comme ñoo ñu gañé won badar bi yon nañu fexé buñu songo première bi buñu gagné ñu daw buñu dawé ñom ñu wacc jël alal bi suñ ko jëlé ñu retourner ñew ci seen ginaaw yéek fañu yégon doorat leen ay fit wallahi ndaysan gaaya dajé ñu commencé songo xaré ba metti ñu juroom fukki doomu adama yi ñol makka tanon ñoñu nga xamné buñu xaccé rek duñ moy fumu jaar dal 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 yefar yi dal xawa jaxlé ndax ñu ngi commencé di dé ñu manko né yo rek daw bañu dawé rek julit ñi nekkon ci suuf ñeekanté alal ja ñayé gon ci kaw té jottu ñun digal bi ismi wacc yefar ya retourné yéggat fi nga xamné fa la ndjol makka yebalon gaña gaaya yéggat fofu di sanni julit ñi xéer xéggi di len dal di len jam jam yu metti gaña fokh daw ndol makka taxaw ana ibnu abdullah domu aminatala may chat may taw te man do rusna daw ana la ukasibu man duma fen muk challa ben way rek bu melni man rek ne day wut ndam dal di jël xeer bu ngand sanni ko rek mu dal yonenti bi ci tuñ bagn ba dam ndol makka mir danu yefar ba dal di dañal fosam ba daw wutiko lan la ci djublu ki ñaan lan la ci djublu pour am drapo lan la ci djublu mare rasulillah rek jarna lu ne way ndol makka itam dal dina xifet djel sen tour ba dor ko mu danu de bi ndol makka xikke nak djel bagn bi teye ne e yow yalla xanañ ki ma def li ñi ma def li do len djegal yalla ne ko ah attention ko may djegal eleg nak man mako xam yow hotel te dandu bilay ndessan hotel te dandu ah yow yaane won ñaarel nga bëgg dang ko am comme ya ñëkka indi
ah néna ñaarel la bëgg yalna yalla nangu kon bimu ko defé nak mu won ko lolu mu né yow yalla xana ki ma def li do len djégal yalla né ko attention wotel te dandu luma la tané won li utammimul makarimul akhlaq dama la tanon pour nga motal jikko yi kon borom jikko ju rafet du fe yanto ndarama suñu yaaya c'est ñoño xamone adina ñoño amone sutura ñoño ñoy net sakumul khairan ñoño net ño xamne ñu am sutura lañu waye ñun amuñu sutura ñun xawi sutura nit rek lañu nek motax lo julli ba jantaso ki nga don dal ko koy jël yow nga tok dom nak est-ce que ñun baye xamna li tax yalla may ñu dom dom buñ ko don laaj ci goor gi ak ku jigen ki mo nga ci alquran bahda a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim was-samaa'i wa tariqi wa ma adraka ma tariq najmu saqib in kullu nafsin lama 'alayha hafiz falyansur al-insan mimma qulqa qulqa min ma'in dafiqin يخرج من بين صلب وترائب إنه على رجعه لقدير يوم تبلى سرائر فما له من قوة ولا ناصر وسماء شات الرج والأرض ذات سد يلا نين غور تندقم تلا دف لا تخمي أم دوم تدند جيجين دنبي تلا دف لا تخمي أم دوم نيوم نيار بمالين بولي dajale len formel len mu wacc ndox mom mu wacc ci mom yalla neena chala tan man ma xam lama tan ma xam gor lay don wala jigen sas fam monul mous fexe muk be gor bi nga fanano bi ngay mu meuna yew mon ne sa soxna eumba na meunu ko am te lila am meunu ko xam day am temeri fan ak ñaar fuk muy ñenti wer yalla doora dugal ci ru ne ko diw dana am nangamiat diw dana am warsak mba do am warsak waxa wax be lepp mot assalamu alaykum wa jawle man la ken bugul djouf secrétaire général de association malango bi ma ngi ziaré ñep di gërem nak suñu monsieur le maire diko jital parce que mom tay mom moy borom dekk bi di nuyu chef de village fi tew di nuyu imam yi fi tew di nuyu wa quartier malango ak wa jawle yep ma ngi len di nuyu di len di ziaré len li dal nak ñun suñu association bi liñ ci bëgg ak liñ ci namu pour suñu école rat lañ ci namu donc nous lançons à toutes les bonnes volontés képp ko xamné rat gis nga maquette bi ñu ngi lay lancer rat nga jappelin ci ñu ngi gëreum tamit suñu parrain muy Abdou Aziz Diallo directeur général poste finance Abdou Aziz Diallo merci gis nañ lepp gis nañ enveloppe bi gis nañ lepp yalla la yalla fay yalla la yalla yobul fu upp fi nga joggé bu lolou wesso ma ngi gëreum les sœurs unies de Diawlé suñu association bi de Malango ñu ngi lancer encore un appel à toutes les bonnes volontés nga xamné ci suñu maquette bi ñu représenter pour ñu jappalé ñu pour suñu classe classe lañ soxla fu mu tolni ay saket ay lepp lañu def pour xalé yi pour ñu mëna jang classe kess lañu soxla ñu ngi ñaan ñepp waaw ma ngi ziaré ñepp ku jawlé ma ngi leen di nuyu di leen di sante di leen di gërëm ñun wa groupe avec bu jawlé ñu ngi leen di sante di leen gëreum di sante monsieur le maire diko ñaanal yalla ci kaw ci kanam ci lu baax di ñaanal suñu élimani di leen di dekk ñaan di leen di nuyu ñu ngi leen di ñaan na ngeen jappalé ñu Idrissa Diallo di sante tam Idrissa Ndiaye mi nga xamantene mo nekkon suñu parrain daaw ndax lepp luñu mën tay mom moñu ko taxamun ñu koy sante diko gëreum diko ñaanal yalla ci kaw ci kanam ci lu baax